salaamaaleykum soxna si ñoo leen nuyu di la ziar tey ñu ñëwoon def li nga xam ne par rapport ak mooy journée bi ñu jëlee tey Facebook est-ce que yëgoon na ne journée boobu ne. non non loolu yëgoon ma ko maa ngi koy soog a yëg. waaw effectivement tey ji laa koy soog di yëg mais Facebook moom ñu ngi koy bàyyi xel daal. Facebook lan la leen mën a apporter damay gis tout le temps danañ jël seen temps bi yëpp def ko ci li nga xam ne mooy compte Facebook. waaw da lay apporter lu baax ndaxte parfois dañ siy nekk adhéré wu si yenn lii yoo xam ne benn site boo xam ne dalay jàngal di la guider si yu bëri daal mais tamit am na ay yoo xam ne site yoo xam ne boo si nekkee tamit da ngay passe temps doo si gis lu am importance genre yooyu noonu. waaw ñu ngi gis nag ñoo xamante ni ñoom ñoo si yàq seen temps peut-être ñoom loolu seen liggéey la mais peut-être man mii nii am ma boobu noonu temps bu ma yàq si Facebook ndaxte li ma koy utiliser bëriwul quoi waaw kon si WhatsApp nii rek suñ si liggéeyul nii amul lu temps quoi boo xamante ni kay yàq. bu fekkee ñun liñ ciy def du yàq temps parce que tamit lu baax lañ siy def fa seen tamit réagir ci loo xam si wax dëgg yàlla tamit dina mën a apporter Sénégal jariñ waaye jeunes yi tamit surtout kon tamit Facebook nekkul loo xam si lu aay la ba duñ ko utiliser dinañ ko utiliser mais de temps en temps lañ ko utiliser mais saa bu ñu ci duggee daal njëriñ lañ ciy def. pour yow est-ce que bëgg nga toog journée lëmb saa dugg ñi nga xam ne mooy compte Facebook. non non loolu moom mënumaa toog journée ba ngoon jot a dugg ma si. waaw mën na toog sax une semaine boo xamante ni duñ utiliser Facebook mën na toog une semaine mooy loolu duñ ko utiliser. waaw man du ma toog 2 jours 3 te dugg ma ci mais nag lu mu si mën a doon rek njëriñ daal laa ciy def moom. mais nag duñ ko utiliser tamit nekk loo xamante ni lu bëri lay doon ndax ñun suñu business nekkul ne Facebook kese la ñuy utiliser yenn saa yi nga gis koo xamante ni da ngay business ak moom mais si WhatsApp ngay liggéey ak moom mais pas Facebook. ban message lay laajte par rapport ak jeunes yi boo xam ne maanaam amuñu Facebook maanaam inconvénients yu nekk ci Facebook bi aussi te ñoom ñoo koy utiliser. waaw si comme ni nga ko waxee noonu am na ay inconvénients bu ci nekk yoo xam ne yu bëri yoo xam si ndaw ñi war nañ ci jàngate bu baax a baax ndax Facebook ni ñu koy waxee Facebook du fees. te lépp loo ciy dugal wala nga ko ciy jëlee war na nekk loo xam si tamit lu lay jariñ la luy jariñ réew mi lay doon mais nag di ko utiliser noo comme ni ko koy xale yi defee dañ koy bokkute di ci defee noo xam si wax dëgg yàlla nekk loo xam seen i parents ña ngay yëg kon tamit képp ku ciy dugg na nga sóoraale bu baax a baax di daal loo ciy dugal daal na doon loo xam si lu diine nangu la loolu islam nangu la waaye tamit loo xam si tamit réew mi nangu nañ ko parce que tamit dugg ci compte Facebook jàmbur tamit wala lu mën a doon tamit di ca def loo xam si naka su du noonu ëllëg tamit mën nga koo lay borom. di wax sama moro bi di leen wax ne Facebook nekkul ne da ngay continuer rek jël toute la journée nga nekk si benn passe-temps la rek boo amee sa benn pause nga nekk si xool tuuti daal di soulager wu daal genre yooyu noonu. waaw jeunes yi boole si xam nga léegi fokk taa yóbbu ñu bëri dafa nekk si Facebook bi nekk si TikTok bi lu bëri loo xamante ni fokk tëgg na say yóbbu daa ne gis koo xamante ni tamit tey nekk si TikTok bi wax loo xamante ni lu ko neex lay doon wax loo xamante ni lu ko saf lay doon. te fekk ni ñun Sénégal war nañoo passé foofu noonu fu mu toll nii jamono ji ñu toll nii jamonoy liggéey la mais nekkul jamono joo xamante ne jamonoy fo la waaw kii fo nag ku ne da ngay xam ne da ngay fo ku fawul ku ne da nga xam ne kii nii fawut dëgg la nag bëgg bës tax na nit ki def lu ne bëgg bës tax na nit ki wax lu ne mais nag amul njariñ amul benn njariñ